ñu ñuul ñi moo leen moom jaam ñu xees ñi moo leen moom ma dem ngay kuli mbaba bu nu xeexee jam ko bu nu jiinee ma dem ba muy kuli mbaba sunu xeexee jam ko bu nu ñuy neewoo ko bu la yebee fital dafa jeex kenn xamatul koo war a rek réew mi law bi démb dee démb samaan yi ay jaam lan leen daan may yi sa baay nag poète bu mag ba yi sa baay lay ba mbalan koy woowee amat moroos man sugu baate sambala gañu leen gawloo sa ñaari dara di nga boole soo jëfee mu mag lak di nga chevalier ordre national du Lion commandeur de l'ordre national du Lion UNICEF dem na la seen ambassadeur yaa yàgg ak baali yaa borom trophée yi double platinum platinum yaa commencé dikk fii ci Sénégal sama doom ji gàcce nga la ma tàccu leen bi kenn sama doom góor yeegul jigéen yeegul te jamono bu góor yeegul jigéen yeegul Samba Dieye la ci lay ci amaan loolu Ousmane Sougou Faté Samba la gars yi nekk doroo ba jaayul ngor wurus lañuy bënnoo door la ñuy baal wala bu ñu jéngee dootul mën a dem xariwaale xariwaali tay Bamba sa baay poète bu mag bi sa yaayoo ko wax léegi xariwaale yaayam mi ngi cànd faal wali si la njaay baayam ma nga kokki Ablaay Daaro Mbaaray baayam mbokk ndey Maajoor Daaro Mbaar ak Mattaar ak Jaara ma jama Yaasin Daawur mi ci looro njàppe Fatim Mboor sa bukkaar paate doro be jaayul ngor wurus la ñuy bët noo door la ñuy walle sëy noo ngi kër yoro Saajo Amari Joor Kuba Faal la ngi caat na bu ngi xalxuus Samba Dieye lay di seen baay yëgul lu xew gàllaar ba géer ñiy daw ci kawam la ñu jaar doroobe laaw la cat Samba Dieye lay di ci la lay皆さんこんにちは。アスアラマリコンボルミ。私は日本の大使の伊沢です。マンギトゥルオサム伊沢、アンバサダージャポンティセネガル。マギレニニューユーニディアベクテンダケンタチューゴン、チヘフブアブソロ、チバルコントラブプロジェブréhabilitation de l'école élémentaire à Pikin, à 17 à Pikin. Maggie Gurem, Madame Kumbagalo, and Haley need ite chisen terutubi. Gouvernement du Japon, moko de chi kadru appel. Contrabi, toro nachi, nienti fuk ak julon ben, million CFA francs. Dina Tefarat, à classe de salle I,
ak toilette yi ngir jox ñeenti téeméer élèves yi jàngukaay bu mucc ay dina tamit defaraat salu jàngalekat bu neex ngir yombal seen liggéey. def naa ni école jàng ndax xam naa ne jàng école am solo ci ëllëg xale yi ak ci yàqut fàtte so loolu tax l'ambassade du Japon maa ngi góorgóorlu bu baax ci tabax ngir xale yi bëgg naa ñu gis école bi bu bare tay mbégte bu mag ci madame Kumba Gaaw xarit Japon bu mag seen activité ci xale dañooy dëgëral yokkute réew mi Japan ak Sénégal ay xarit lañu Japan yàgg na dimbali Sénégal ngir naataange réew mi rawatina xale yi ndax xale yi ñooy yaakaaru réew mi ca kanam xarit Japon ak Sénégal jërëjëf. Merci beaucoup. Merci. defe naa ni bala may def sama discours officiel damay defe naa ne fekk ci monsieur l'ambassadeur ci fi mu doore ndax nag moom laata muy def lenn dafa wax ci suñu kàllaama kon defe naa ni bala may def sama discours en français dama koy fekk ci suñu kàllaama gi nga xamante ne nii fa la doore gannaaw ba nu sante yàlla suñu boroom gërëm sama ñaari waajur nuyu ñi nga xamante ni nii yépp ñoo fi teew di la gërëm monsieur l'ambassadeur maa ngi lay sant bu baax di la gërëm ci sa taxawaay ci suñu wet dëgg la ñoo ko bokk te wane nga tànk yooyu maa ngi lay gërëm ci sa cofeel ci Sénégal ci turu Sénégal ma di la gërëm di la sant ci sama tur ak ci sama turu équipe association Lumière pour l'enfance Coumba Gawlo yépp di la gërëm ndax projet bi nekk na lu yàgg loo xam ne bëggoon nañu ko waaye bi nga ñëwee ba tey mën naa ne yow danga takku taxaw ni fu mu jaar bu am ndax cofeel goo am ci Sénégal cofeel ak kóolute goo am ci sama jëmm ak sunu organisation mais aussi cofeel bu sa am réew le Japon am ci Sénégal ak wóolu bu ñu am ci Sénégal
te tànk yooyu nag moom nga yàgg a taxawee. Japon moom la yàgg a taxawee fii ci Sénégal ak Afrique rawatina Sénégal ci wàllu njàng mi éducation, ci wàllu santé health, ci wàllum jigéen ñi ak lépp loo xamante ni nii moo leen mën a taxawu ak ndaw ñi. kon yow defe naa ni dangaa ñëw rek monsieur l'ambassadeur gën a dooleel li nga xamante ni nii mooy ay relation de collaboration et de solidarité entre le Japon, diggante Japon ak Sénégal. jërëjëf ci loolu. wax nga lu am solo sànq ci sa waxtaan nga ni am nga mbégte gu rëy, bésu mbégte la bu rëy ci yow ci Japon, mais ci man sama jëmm ji man maa gën a am mbégte ci yéen ci seen taxawaay, seen confiance, ndax ba ma dalee ànd ak Japon ak léegi mën naa ni mat na 20 at wala mu ëpp ko, te boobu ba tey kilifa bu ñëw rek ci institution bi damay feddalil kóllëreem. loolu nag dafa am lu bari lu mu wund. li mu wone rek mooy gannaaw ba nu sante yàlla rek sérieux ak crédibilité boo xamante ni nii ak sàmm suñu kàddu boo xamante ni nii seq nañ ko ak kër gi di Japon ak it gépp kër gu mu mën a doon rawatina la Japon, ak it wóolu ngeen ma jox ci sama jëmm ba tax ngeen nommé ma sax ambassadeur Oshinaga muy ONG japonaise. ñu defee ko fii ci ambassade bi ma dem ba Japon lépp ci seen taxawaay yéen ci seen liggéey ngir représenter Afrique pour fexe xeex ak yelleef doomu aadama yi rawatina ndaw ñi. kon jërëjëf monsieur l'ambassadeur ci turu Sénégal, ci turu samay mbokk, ci turu samay sopp, ci turu population bi, mais ci turu it xale yi nga xamante ni nii ñooy ñëw bénéficier wu ci école bi. ñu ngi leen di gërëm di leen sant. sànq wax nga ma lu am solo, ñaari kàddu yu am solo ci sa biir bureau. nee nga japonais dafay téye kàddoom te japonais du wor. Le japonais tient ses promesses. C'est ce que vous m'avez dit. Le japonais est quelqu'un de très sérieux. Le japonais est quelqu'un de très rigoureux. maanaam japonais kuy téye kàddoom la, ku fonk kàddoom, ku am pastéef, ku am fulla ak fayda, koo xamante ni nii du wor. loolu ma di ko dëggal ndax sama équipe ñoo ma seede saa yu may wax ak ñoom dama ni leen japonais dañu sérieux te dañu yaru te dañu ñëw heure, kon looy def ak ñoom na nekk lu leer. dem naa sax ba di leen nettali naan la boo demee Japon bus ya kenn du jël téléphone sañu faa sonné. loolu yëpp ci seen yar ak fonk quiétude, tranquillité doomu aadama. kon monsieur l'ambassadeur lépp loo wax rek fekk na ma xam ko ndax man je me considère japonaise. jërëjëf, ñu ngi lay gërëm di la sant. don bi nga xam ne nag ni nga ko waxee yegg na ci 40 millions ak juróom benn, presque juróom fukki millions, te li ko tax a jóg rek di tabax l'école bi nga xamante ni nii moo ne Pikine. sànq laaj nga ma lu tax Pikine ak lu tax école boobu, parce que ñu bari dañuy defee ni xëy na foofa laa dëkk wala dama caa am benn intérêt bu dul bëgg a jug rek jàppale doomu aadama. ma ne la moo ne dëkkuma fa de, damaa gis école bi muy école bu sonn rek di daanu, ma ni xaaral ma jug def dara ci sama réew, wéy di def dara ci sama réew, mais ma dem defi ko ci banlieue bi ndax banlieue ñi fa nekk soxla nañu ku leen gën a taxaw. loolu mooy raison bu njëkk bi. teg ci it école boobu di Pikine 17 dafa nekk lu ma yàggoon a bëgg a def, ñu ci topp ay at di ci liggéey, yàlla ñëw sottal ko gannaaw yàlla ci yow ak ambassade bi. beneen bu mujj, raison bu mujj bi it di am njàng dafa am solo, xam-xam dafa am solo, ndax xam-xam mooy tax nit ki am yar, xam boppam, xam nu muy défendre droit am, xamit ëllëg nu mu mën a yoree réew, rawatina njàng mu baax, njàngu qualité. te école ba boo fa duggee gis nga ko ci image yi, di nga gis ni plafond yi booy toog di jàng yaa ngi gis asamaan si. moo tax ma doon laaj ba ma fa demee man visiter bu tawee nan la xale yi di def, nga gis palanteer yi
sax mën naa ni presque amatul nga gis mur yeeg lépp maanaam dafa délabré nga gis ni aire de jeu sax xale yi amuñu ko te toilette yi mën naa ni benn ñaari toilette ci école bu toll noonu loolu dafa nekk loo xamante ni ay danger la yu doy waar ci mbirum njàng ak mbirum aveniru ndaw waaye yooyu yépp nag moo yëngal sunu association ñu ne nanu leen may éducation de qualité pour xale yi di jàng foo xamante ni nii seen xel dina mun a dal te dina tontu ci norme yi nga xamante ni nii dina wuyu yoonu xale buy jàng ndax ñun dañoo tukki gis àdduna gis Japon xale yi seen classe yi ni ñuy mel gis yeneen réew yu xale yi seen classe yi ni ñuy mel kon bu ñu ñëwee gis suñu doom yi di jàng ci classe yoo xam ne table ya par 5 6 lañ ciy toog te table yi dañoo dëng di damm ba xale yi duñu xam ne ñuy def bu ñu toogee tàngaay bi di leen rey loolu daf ñuy metti bu ñu bëggee avenir bu am solo pour Sénégal ndax dañu bëgg ëllëg ay kilifa yu am xam-xam mais yu nekk ci condition yu am solo te banlieue léeg-léeg dañ leen di fàtte moo waral ma tànnoon école boobu kon ñu ngi lay gërëm di la sant ci turu xale yi nga xam ne nii ànd nañu seen directrice représenté quelques xale yi ci école bi tey ñaan incha allah ñu yegg ca nag ba ñuy def suñu inauguration bu mag mu fekk la fi ci jàmm ci école boobu waaw loolu nag bokk na ci ay projet ci lu néew li nga xamante ni nii suñu association monsieur l'ambassadeur Lumière pour l'enfance Coumba Gawlo moom la am ambition def pour Sénégal pour Afrique parce que li nga xam ne moom la ñuy jëf du Sénégal rek ndax yàlla def na tur wi yegg na yeneeni réew yu mën a ubbi yeneeni bunt loolu nag moo waral ma ne naa ko jël kon ma def ko à profit sama réew ak it population yi rawatina sama réew ndax suñuy ambition bokk na ci tabax ay hôpital comme nañ ko defee ci at yu weesu yi ndax boo dee xool suñu partenariat ak Japon doorul tey ndax mës ngeen ñu fee financer réhabilitation centre Kër Estel ak kër xale yi bu hôpital Fann Japon moo ko réalisé woon gannaaw yàlla yéen ñu ci jàppale woon loolu tey jii ñu ñëwaat tey àndaat ak yéen ngeen di ñu taxaw ci l'école bi ñuy ubbi kon mën naa ni confiance bi ak wóolu gi ak cofeel gi moo ko waral jërëjëf monsieur l'ambassadeur te fas yéene nañ cee def yu bëree bëri ñu ngi lay gërëm di nuyu sa soxna moom it fekkee na cérémonie bi di sant waa ambassade bi sa collaborateur yépp ndax ñoom ñépp it sonn nañu ci suñu partenariat ndax boobu ba tey ñu ngi ciy jublu di liggéey te projet yi nga xam ne yépp ñu ngi koy sumb ak yow fii ci Japon ci ambassade bi defe naa ni lii sax mooy lu ci gën a ndaw ndax ni nga ma ko waxee sànq sa bureau ni ma lii mooy lu tuuti li ñu war a gën a def ndax am nañu ay projet yu ñu war a réaliser ci réew ma ca Japon man ak yow ñu di ci ànd di ci dugal yeneen i daanaan sax fii ci réew mi kon loolu moo wane yow sa cofeel ci Sénégal loolu moo wane cofeelu Japon ci Sénégal ñu ngi la ciy gërëm te di la sant di ñaan àndandoo bi nga xam ne ñu ngi koy ànd diggante Japon Sénégal vraiment man am naa fierté ci bokk ci rataxal ànd boobu ñu ngi la ciy gërëm di la sant jërëjëf monsieur l'ambassadeur jërëjëf. Excellence, Monsieur l'ambassadeur du Japon au Sénégal, Madame la directrice de l'école élémentaire Pikine 17, chers élèves, Monsieur le directeur général de l'entreprise Gora Rassoul Holding, chers invités, chers frères et amis musiciens et fans. Je voudrais exprimer tout le plaisir que me procure cette présente cérémonie de signature de contrat pour la réhabilitation de l'école élémentaire Pikine 17. Je tiens à adresser mes vifs et sincères remerciements à son Excellence M. Isawa Osamu, ambassadeur du Japon au Sénégal, et au gouvernement ainsi que le peuple japonais pour cette marque de solidarité et de fraternité dans un secteur aussi vital et stratégique qu'est l'éducation. Ce contrat de don qui s'inscrit dans le cadre du programme Assistance aux projets locaux APL, contribuant à la sécurité humaine du Japon,
confirme une vision que nous partageons de l'importance que revêt l'éducation de nos enfants, appelés à prendre la relève dans un monde en pleine mutation où les connaissances, le savoir, le savoir-faire et le savoir-être constituent des facteurs indispensables pour ne pas être confiés dans une situation de pauvreté chronique, de marginalisation constante ou de dépendance permanente. C'est dans cette perspective qu'en ma qualité de citoyenne et d'artiste, je ne ménage aucun effort pour contribuer à la satisfaction de la demande dans des secteurs aussi vitaux que la culture, l'éducation, la santé, entre autres, à travers mes prestations et productions artistiques par des initiatives, des projets et des programmes de l'association Lumière pour l'enfance Kumbagaoulo, LPE, que j'ai créé depuis le 1er septembre 1994 et qui a son actif la réhabilitation de l'école Mohamedou Mansour Sy de Tivaouane, entre autres réalisations, les centres Cœur Estelle et Khaleyi, mais aussi dans le cadre de mes activités d'ambassadrice de bonne volonté de plusieurs institutions, notamment onusiennes et d'ONG. Ainsi, l'ONG japonaise Ashinaga, basée à Tokyo, m'a gratifiée du statut d'ambassadrice de bonne volonté pour la sensibilisation sur les conditions de vie des enfants orphelins en Afrique, pour la promotion de l'éducation et m'a intégrée en son comité consultatif international comme 8e personnalité en Afrique à être membre du conseil d'administration de cette ONG et 87e dans le monde. C'est dans cette perspective que s'inscrit l'initiative de l'association Lumière pour l'enfance Kumbagaoulo de procéder à la réhabilitation de l'école élémentaire Pikine 17, qui occupe une place de choix dans l'écosystème scolaire de par sa position géographique, stratégique, le nombre d'élèves qu'elle reçoit et sa part contributive dans l'offre d'éducation à nos enfants. À la lumière des recherches entreprises par mes collaborateurs, sous mon impulsion, des échanges avec la direction et les diverses composantes de cette école et des constats faits sur le terrain, l'idée a été retenue de la réhabiliter. En effet, depuis plusieurs années, l'école élémentaire Pikine 17 se trouve dans un état de délabrement chronique, inadapté à des conditions d'études décentes. Face à cette situation, l'association Lumière pour l'enfance Kumbagaoulo a donc initié un projet soumis à notre partenaire, l'ambassade du Japon, qui a accepté de nous accompagner par un don de 70 000 € qui permettra sur une durée de 2 mois la réhabilitation de 12 salles de classe, la réfection de la bibliothèque, de la salle des professeurs et des toilettes et l'aménagement de cadres de vie. J'invite l'entreprise à un respect scrupuleux du cahier de charges en termes de délai et de qualité des travaux et les bénéficiaires à en faire un bon usage par l'entretien et la maintenance. Ceci s'adresse à vous, Madame la Directrice. J'ai bon espoir que chacun assumera sa part de responsabilité afin que cet important projet soit une réussite et soit suivi de bien d'autres initiatives dans notre combat quotidien sur les fronts social et humanitaires. C'est sur cette note d'espoir que je voudrais terminer en vous remerciant de votre bien aimable attention. Et bon, merci pour tout le monde d'être présent aujourd'hui. Je suis très heureux de faire la signature de ce contrat. Le Japon travaille depuis l'indépendance du Sénégal. Le Japon a travaillé pour soutenir le développement du Sénégal.
Et nous travaillons, le Japon a travaillé dans plusieurs secteurs. Tout d'abord, santé, l'éducation, agriculture, la pêche, etc. Mais toujours le Japon met l'accent sur l'humanité, le peuple. Ça, c'est le caractère de notre coopération. Le Japon ne construit pas le grand bâtiment, le parlement, le stadium, le Japon ne fait pas ça. Mais notre coopération est concentrée sur le peuple, sur l'éducation, sur l'agriculture, la santé. C'est pourquoi, parce que le Japon est un pays, le Japon ne possède pas de ressources naturelles. Donc, il y a 150 ans, le Japon a décidé de se développer. On cherche les ressources. Mais le Japon ne possède pas les ressources naturelles, que les ressources humaines. Le Japon s'est développé basé sur les ressources humaines. Les ressources humaines, c'est la base de construction du pays. C'est notre credo. Et c'est pour ça que notre approche, notre coopération est concentrée sur le peuple. Et construction des écoles, renforcement de la capacité de l'éducation, ça fait partie de notre coopération. Je vous cite quelques exemples. Attendez. Et depuis l'indépendance, le Japon a construit 770 écoles, de plus de 4100 salles de classe et 2 centres de formation, et environ 300 volontaires japonais sur un travail affecté au secteur de l'éducation. Et 50 milliards de CFA francs de coopération financière sur 3 ans pour le renforcement du système éducatif. 4 projets d'assistance technique réalisés en sciences, en mathématiques depuis 2007. Voilà, toujours l'éducation, c'est le domaine de priorité de notre coopération. Et aujourd'hui, un autre exemple. Oui, le Japon, les Japonais attachent l'accent sur les ressources humaines, en particulier les enfants. L'éducation, parce que les enfants vont construire votre pays dans le futur. Voilà, c'est un message du Japon. Merci. Nous souhaitons voir la réalisation de ce projet qui participera à rendre notre école plus accueillante. Nous remercions Son Excellence, Monsieur l'ambassadeur Osama Izawa et Madame Kumba Gawlo. Madame ngoy kulim baba bu nu xeexee jam ko bu nu jiine o commandé Njaay